bokki lima len di jëk xamal rek moy na ngeen xamne gis ngeen Antoine Diom ak bis bobu ñu ne dañ ca sanni ay cocktail monotop lan lañ ci djublu moy yaq terop pasteur lan lañ ci djubbu moy yaq combat bi nak yeen bu len ko foyes parce que sen avenir la de non dusun avenir de man mi xam ngeen ne li man ma ngi ni di xey neena len man dama tek sama loxo ci glace te bëgg ngeen tek sama loxo ci glace baña jengu di dem ci geej gi tok len xexal senum rew mo am indépendance ngeen tedd ci senum rew parce que nun ñi kat luñ mëna am ci aduna neew parce que am ba am ne jeex am ko ci senum rew ko dakk bokki Antoine Diom ak ko ki mu jël nan ab chauffeur la te sax man gis na ñu na xam nañ ko ab police la bo xamni kep ku yor moto xam nga ko bo legi waji sax fenam yi dafa amul harmonie quoi ay fen au moins te xaw yanu mana xam ngeen waji lim fen yi li tax mu ñak yanu mana yeen xana ku def sax bay yi ay sagaram xana du sanni cocktail monoto ci bir auto ba na dugg ci auto ba di sacc ay telephone ak di jël ay sac gay deglu len li waji wax dama bëgg ngeen delu xam nga duma len ko tégal parce que amu jël ko ngeen xamné manam waji dafa yeb sénégalais yi sax fenam yi amul harmonie dara Antoine Diom ki nga seyelo film bi dafa raté dafa raté virage benen ba ci dessat moy ñun ay nit lañ bu ngeen né accident dafa am blessé am dé am way yeen war ngeen lo won fi ngeen di jéggéné ñi dé ak ñi blessé ak fan lañ leen yobbu way debu leen lolu ben ñaarel ba moy manam xana bu lu mel nonu su amé manam ay nit war nañ ko mëna témoé am ci seen xalat même ndaw si nga xamné ni sax ñing ko génné muy dé témoé man ma ngi japp né ndaw so sax limuy wax momitam xawna loose parce que mom d'accord na né bis bi kenn neku ci won soxna ummi ñong siyaré ñep partager len Antoine Diom yak combat bi la bëgg mais yaakar na né ndaw ñi dofuñu sénégalais yi déglu yi dofuñu parce que fen yi dafa amul harmonie dara ay fen day xawa yenu mana lu bon waye fen yi dara yenu ci mana bon soxna sos nga xamné ma nga taxaw sax di té moy né mom d'accord na né ñep genn nañ ba nopi isu kenn ku ci blessé koku wedd na li gaay wax koku wedd na li gaay wax dama ne même ba lolu amut soxna adama daba sañi ñongi siyaré khalifa de ngeen limay wax yow yaangi ci terrain bi xam ngeen li xew bu len ken divertir le combat est continue la victoire est très proche même yeen seen avenir mo ci nek de dama ne gis ngeen Antoine Diom lan la bëgg moy charger la dossier de Ousmane Sonko ay yeen lu way dof war ngeen xamne nit nan la nit meuna sanne ci biir auto cocktail monotof ba pare wol bu tiku di yega ci auto bi di sacc ay sac ak ay portable xam ngeen waji daf no yeb ak pay transporteur yoy nga xamne dara ñoru len seen bop do nga len yor ak seen bop koy seen bop yi ak seen bop koy yi do nga len yor ñuy deal ak Antoine Diom ci kaw askan wi lolo tax dembu dama len waxon ne len auto bu daw doxan len ndem galen len ko ci kaw telibi tal ndem parce que dama ne ku nara yak combat bi doxan len ndem parce que combat bi moy avenir du Sénégal gis nga pa yi billahi wallahi tallahi chat len petrol tal len do nga bax ci ñom law gore way khalifa gor len no ngi ci seen gnaaw yow mom yoy sama boy yow yalla combat bi jeex ak jam dana jaar ak yow fuma jeer te ken bu ko yalla dogale dama ne bokk yi soxna adama daba sañu partage len parce que limay wax daf ma ñor parce que dama xam ñi dañu bëgg divertir ndaw ñi bëgg leen a gëmlo ne leen manam nun da leen def suñu pexé ba arrêté seen combat bi bu leen ko nangu bu leen dara bett nak ñu restaurer ay couvre-feu parce que lutax moy affaire bi dégénéré na mënatuñ ci dara affaire bi clatiné partout dans le monde entier
tay suba nak bima xeye ba julli fajar ba bima talé sama portable ma nga gis po Moustaph Gaye defena baré nañ ko mais baré xam nga amna fa sama baré yo xamné ni dafa yomba dindi wax na len ko ba tay dama né amna point yo xamné ni bis bo fa galé né ak camion 30 tonnes tal ndayam waxuma la ngeen di bënd ay pono dé non non bu len bënd ay pono tal len day camion bi tal len day camion bi est dama xam ngeen luma bëgg gis ay escar ay carcass ay carcass la bëgg gis ay carcass la bëgg gis wala wax nga deug Omar Gaye mënatu ñoo contrôler affaire bi fi la tolli affaire bi nañ ko yaakaré won né nit ñi dañuy xex une semaine non 2 jours 3 jours delu ci kër ya lolu bañ leen ko lank leen parce que seen avenir mo ci nek gis ngeen ñi xala ñoom xamu ñene doole population moko yor Macky Sall yaak ñi nga andal ak ñi ngay andal ci dil yi wax yaag na leen wax ne leen Macky Sall muso gis ko xex ak saw askan gagné leen civiliser victoire lolu du mo sam it's not going to happen in the world never ever it's never happened before it's not going to happen in the future that is what I know bokki ñun day liñ leen manal yeneng bi li yenit nak li ngeen nu manal yeneng bi parce que dom lan la manal bayam nako baye sa doole jeexna taxawal fema xexal la kula lal ma doxan ndayam lol la dom manal bayam yeneng ci de ñu de len encourager nak xex bi day doko commencer de parce que bu len japp ne gis ngeen tank talu len day rts rfm ta aéroport ngeen baré ko wax na len ko ba tay aéroport bu fa ken dem bu fa ken genné aéroport ci bop mom xamna amna sécurité lu ngeen fa man ag ba diko tal mais dama ne baré len yon yep Abdou Diaw yow dama la gëna gis sax bu fekkene tane amna sama ben boy xawma yow la am def mais dama ne air yon aéroport yep galen len fa ay ndey camion ndey 30 tonnes 30 tonnes la len wax gis ngeen camion mu ndaw bu len ko baré koku amul chance parce que pour nga déplacer ko dafa yombu ma cher ndjay partage len na yaat dama ne camion 30 tonnes ngeen di doxan ndeyam nangu dig len ndey chauffeur bi nangu tiabi ji galen camion bi ci dig route bi tal ndeyam Sénégal la wax na len ba tay ne len as rew la amuñu ay moyens amuñu breakdown yo xamni mën nañu déplacer carcasse camion yi gis nga man dama bëgg guerre bi jeex ba paré nit nek ci fongu limi bëgg lum jënd bëgg jënd ciap do am fu ko jëlé parce que camion bu wëron ñew tal nañ dem ka nek ci Casamance bëgg am lum jënd du ko mëna jënd bu boba lam doon wax naan sama yoon neeku ci xam na né dul la tan na man lool la bëgg man dama né man dama bëgg guerre bi jeex ba paré ñom pour ñu déplacer carcasse mu jël leen un mois la bëgg mu jël leen ko parce que ay moy amu fa ñun fofu lañ ci do fofu la jaro xam lepp lu xew fofu waw bokki combat continue la victoire est très proche même bu len décourager ñom de ñom seen calcul dañ ne won 24 heures gën ka yag lañuy genn ci mbéd wi xex ak nun ñi delu ci kër ya mu japp Ousmane Sonko sank ko lool nak lank leen ko bu len ko nangu mu ngok tay ben auto bu mu daw inshallah jerejeuf boy waaw len gor tay dama ne len kep na ra yak dama ne la am wela long ku ko war romb len nan day jeni muru doxal len dem dama ne wela waxuma la auto nak auto mom bu ngeen rombe ben tal len ko rek man mere na len man dama len mere parce que man lima gis ngeen diko def lol dama ko xet gis ngeen pont feder ba ak pont Moustaph Malick Gaye doxal len day ñaari po yep bare ko ndar nañ de ci seen bir keur yoyu la len lu ngeen def lu lolu billahi victoire bi du yomb ci yeen xam nga dafa am lo xamni moy stratégie bu len dem di jakarlo ak police di sanante ay ki dedet jël len sen temps xaar ba gis sefer bo xamni ni camion bu mag la yor ngeen gaw traverser ko am lu ngeen tek ci kanamam par force day taxaw bu taxawé ngeen sax ko sall ci biti doxan ndayam kër da ndayam ci bop bi nangu ciabi ji départ auto bi mom ci stratégie bo xamni ci pont wala fo xamni boko baré da nga baré ñett liñ waw kay ngeen garé fo auto ba sokki ci pétrole ci ruuy tal ko mu tak ba jeex ak ci bop bi mu tak ba jeex ay carcasse man dama bëgg combat bi jeex ba paré ay carcasse